yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziare baax Moustapha Messere Touba. vidéo bi nga xam ne moom laa dugaloon muy band yooyu nga xam ne dañoo daggate teew bi nga xam ne ONAS ñoo ko defoon ngir saboter assainissement bi. fii may waxee yow ay gone yu jigéen ñoo ko def gendarmerie jàpp na leen ba ña nga leen yóbbu Thiès actuellement ay xale yu jigéen caméra surveillance bi jàkkaarloog ñoom def nañ ci liggéey ba am solo gendarmerie si sur caméra bi mën a génn image yi xam naa ci kanam tuuti da ngeen ci am lu leer incha allah ay xale yu jigéen ñoo ko daggate ba finalement gendarmerie jàpp na leen ba ñi ngi noonu di leen yóbbu Thiès lii suñu yitte nag mooy lépp loo xam ne gis nañ ko ci dëkk bu tedd bi di Touba muy ay samba boy yu tàbbisi ci biir dëkk bi ngir def sabotage ci benn côté moo xam muy lu ONAS def moo xam li nga xamante ne bii ay jumtukaay yoo xam ne état du Sénégal da ko fay def ngir jéewanal nit ñi seen màggal incha allah képp koo xam ne taxaw nga ci saboté loolu rek ñun duñu tàyyi danañ taal suñu oto denee so loolu wax askan wi fan lañ ci commencé ak fan lañ ci yem fi mu toll nii ay xale yu jigéen ñoo ko dagg ba yoon jàpp na leen ba fi mu toll nii ña ngi noonu di leen yóbbu Thiès jërë ngeen jëf.